9h34 moo jot ci RFM rajo Futur Média waxtu xalaas jot mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ñoo ngi leen di sant di leen ñaanal jàmm jaajëf Aliou Ba jaajëf Yacine Pouy ci digital bi may ànd ci xalaas ak Passepartout sama waa ji noo def. jaajëf Ndiaye Lomfor borom dëkk bi maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di ziar auditeurs yi ak internet nuyu ñëpp di leen ziar di leen ñaanal jàmm di sàkk ñoom ñaanal jàmm Ndiaye. naka àjjuma ji. ñu ngi sant bu baax a baax. alhamdulilah. di sant également partenaires yi ñuy àndal ci xalaas mu di partenaire sponsor yu émission xalaas bokk ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal seen numéro téléphone di 33 821 54 57 wala 77 479 63 38 bu ngeen bëggee ay lunettes da ngeen di dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi bu ngeen fa demee seen xol dina sedd Optique Vision Plus Sénégal am nañu showroom bu nekk ci VDN bi Optique Vision Plus Sénégal am nañu Kër Mbay Fall ñi dëkk Mbour am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk seen wet ñi dëkk Touba également am nañu boutique Optique Vision Plus Sénégal fële ca Thiès ca Saint-Louis ak ca Louga lépp rek ngir di dab seen bànneex établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère borom gàmmu vite fait bi également ñu leen di remercier bu baax a baax ci ni ñuy àndee ak xalaas seen numéro téléphone 77 la 555 11 11 wala 77 806 15 19 gàmm bu complète gàmm buy jàpp seen bien-être di leen gën a taxaw rawate nag ci jamonoy nawet bii nga xam ne nit ñi dañuy jàmbat ay weñ ay yoo ak ay mbóot ak yu ni mel gàmmu Optique Vision Plus gàmmu établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mu di vite fait kenn mënu ko ci bijouterie La Rotonde ñu leen di remercier bu baax nekk fële ci rue Amadou Assane Ndoye immeuble La Rotonde vente de bijoux en or 18 wala 21 carats bijouterie La Rotonde indi nag arrivage bu bees tax di xamal waa Sénégal ne ñoo ngi waajal promotion màggal bijouterie La Rotonde 33 842 65 95 77 348 96 96 ñu jaajëfal également Jili CSB di continuer promo tabaski bi ñu nekkoon CSB Colobane CSB VIP shop Parcelles Assainies wala CSB rond-point cité Kër Góor gi wala fi nga xamante ne ji moom mooy CSB Colobane ay produits 100% Samsung ay téléphones électroménagers authentiques 33 822 47 00 wala 77 545 84 84 ñu jeexale ak Infinix téléphone bu baax bi téléphone bu efficace bi téléphone bu yomb bi téléphone bu accessible bi nga xam ne am nañu Smart 7 série am na Smart 7 Plus am Smart 7 HD lépp ci marque Infinix am nañu buñ naan O30i rapide et fun Infinix boo ko jëndee dañu lay may 10 giga de connexion boo jëndee Infinix O30i bi ñu may la 300 minutes d'appel yokk la ko say Illimix ku ci bëgg ay leeral ay informations yu gën a yaatu wooteel ci 77 881 26 96 77 881 26 96 di leen jaajëfal bu baax a baax partenaires yi ñu àndal ci xalaas muy waa Infinix muy établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère di Optique Vision Plus Sénégal di bijouterie La Rotonde ak Jili CSB ñu sóobu ci xalaas yi gërëmaale xalaas. waaw. ay cekkoon. Ndiaye. waaw. balaa ñuy commencer dafa am benn waay bu ñuy wax Mamadou Ka. am na ñu koy wax tamit Pulo Ka. moom nag ci xibaar yi nga xam ne jotoon cee waxtaan ak moom da doon yëngu ci wàllum visa ak ay passeport diplomate ci li mu wax ñi mu ko seqaloon. bon jotoon nañ ci nag xuus ba amoon yenn affaire yu ñu ci doon lijjanti ak moom mais ba léegi daal mbir yi dafa tagga témbe fi mu ne nii il est inaccessible. non luy problème bi. en fait dafa am ñoo xamante ni. daf leen waxoon di lijjanti ay passeport diplomate. moom waa ji moom Pulo Ka ñu koy wax Mamadou Ka ci li mu wax nee na Ngor la dëkk. bi ñu duggee ci loolu nag mu encaissé seen xaalis après nag finalement. déggaatuñ ko yëfee sottiwul. léegi nag ci audio yi nga xam te ne moom jot nañ ko ci moom. dañ doon wax ne dafa am autorités yu bëri yu muy liggéeyal ci dëkk bi. yoo xamante ni ci mbirum passeport diplomate yooyu la. ñu mu ci tudd am na ñoo xam jot nañoo jokkoo ak ñoom ci autorités yooyu kenn benn député kooku nee na xam na ko mais liggéeyul ak moom ci loolu. moom nag jotoon nañ ko interpellé par rapport à ça ba mu waxoon ne ñi mu yoreel dinañ woo mu fay leen mais après dafa fay ay téléphone am. déggaatoo ko ci nature bi waaw. très bien pour daal fekkee mi ngi ñuy dégg wala mbokkam mu jéem a réagir bala affaire di am nu mu demee daal. très bien waaw. ayca. Zidane Aïdara. Ndiaye élément bi maa ngi jéggal bu baax def na fi 2 ans waa ji Angleterre la nekk. mu ngi tudd Mohamed Aïdara su fekkee juuma Zidane Aïdara moom mooy papaam. ab shérif la woon boo xam ñi ngi dëkkoon Gambie Farafeñe Gambie la nekk noonu. waaw waaw boole Farafeñe. mais papa ji shérif la woon nag bu mag
jamono yooyu mooy année 88 89 ci événement naar yi. après papa ji dellu Mauritanie moom boobu xale la woon mi ngi amoon ay 10 ans 11 ans bi papa ji delloo am na seen beneen paa bu ñëwaatoon ci ñoom ne leen seen papa dafa takk sama doom. ba ñu am ci ñaari doom yu góor après nag seen papa gaañu na ci ginnaaw. ñoom ay xale la ñu woon léegi màgg nañ mais seen ñaari frères yooyu nag mooy problème bi. moom la Zida moom la Mohamed Aïdara mii nekk Angleterre di wër. mës nañoo gisante wala mës ñoo gisante. dañ leen ko wax rek dañ leen ko wax rek waaw waxoon ne leen seen papa takk na sama doom. ba am nañ ci ñaari doom yu góor moom année yooyu xale la woon. léegi moom mu bëgg a retrouver frère am yooyu. waaw. moom fu mu nekk. instant bi mi ngi Angleterre. ñu déglu ko déglu. man maa ngi tudd Mohamed Aïdara dëkk Gambie dëkk bu ñuy wax Farafeñe ñu dëkkoon Farafeñe yàlla def suma papa moom shérif la mu ngi tudd Jiddina ñu bëri ñu ngi koy wooye Krejam lañ koy ooye waaye turam Jiddina la tudd Jiddina Aïdara waaye ñu bëri ñu ngi ko ràññee si Krejam Aïdara dëkkoon Farafeñe ak Kawru si Gambie dëkk bu ñuy wax Kawru ak Farafeñe ñaari dëkk yi la dëkkoon yàlla def si at boobu noonu bu événement boobu amoon diggante Sénégal ak Mauritanie paa bi daal di delluwaat Mauritanie bu mu delluwaat Mauritanie moo am foofu benn at foog naa mu daal di gaañu fekk ñun xale lay woon ñu ngi dëkkoon Farafeñe si kër suñu maam ngi mu ngi tudd Cheikhaati Haydara dëkk si Farafeñe booy dugg si Farafeñe rek boori poste këram baa fa kër bu rëy ñu ngi koy ne këri shérif kooku tamit magam bu góor gaañu na waaye mu ngi tudd Cheikh Salmin Haydara waaye kooku moo njëkkaa gaañu après kii nekk xalifa bi nii ku ñuy wax Cheikhaati Haydara bu suma papa gaañee Mauritanie la gaañu moom paa bi suma papa mooy Jiddina ñu bëri xamee ko si Krejam moom shérif la ku xees ni te am yaram daal na di dem Dakar bu baax daf daan dem foofu moom paa bi ñëw mu ne sama papa Jiddina mbaa Krejam dafa sëy ak doomam bu jigéen ñu am ñaari doom foog naa ne tamit waxoon na ne ñaari góor lañ léegi depuis yooyu fekk téléphone yi amuñ léegi ñun tamit ñu nekk foofu suñ kër maam ñu nekk foofu bu yàlla def man ma tukki am naa ay mag ay rakk ñu dëkk Gambie ba léegi waaye yàlla def man dama tukki léegi ma toog foofu di xalaat naka laa mën a amee ñii mosoon naa ñëw Sénégal sax waaye xam nga daal laaj foo koy laaj mënumaay am benn xibaar man sama tur Mohamed Aïdara la dëkk Farafeñe waaye léegi maa ngi Angleterre maa ngi si dëkk bu ñuy wax York suma ñaari rakk yi laay ut dëkk Sénégal ku ma si mën a dimbale rek pour ma mën a jokkante ak ñoom loolu dina ma neex. xalaas. mi ngi noonu Mohamed. joxe na ay information ay détails yu bari de. voilà waaw. moom xanaa ñàkk ko dégg rek waaye lii moom ko dégg te bokk ci famille bi. di nga ko xam. di nga ko xam surtout sax circonstances yi ak ni ñu demee ak année beeg yi xewoon ak yooyu. waaw def na également lu rafet. te topp sa ay mbokk. xam nga yow dem nga ba nekk mag li leer mooy ñoom it bu fekkee gudd nañ fan dem nañ ba nekk mag. mais xamante bi day lu am solo. effectivement. ñu dem heure baa ngi dem de. ku ci am daal loo mën a kii nga woo ñu ci 77 150 17 17. ñu dimbale leen fexe ñu gisante. ma ngoog Mohamed. xam nga man dafa am benn affaire boo xamante ni man damaa jàpp man ci sama xel man. maanaam comme dañ naan rab la ñii ne du rab wala ñii ne def la mooy góor ñii di foowe seen bopp. chaque fois dama am volonté mooy tax nga bàyyi ko. mais kii man kaaw man dafa dépassé man. waaw parce que day jàng ba 4e nee na bi mu toogee ci biir classe bi fi mu toog noonu men daam lu ñu dugg ko ci saasi bi mu ko duggee maanaam nekk ci bopp bi quoi naan ko génnal mu génn dem ci toilette yi commencé fooy boobu ci saasi quoi noonu. école waaw depuis lors nag 4e bu demee 3e mu gën a garaaw. tim kaye lay bañ tim kaye. li ko dugg garaaw na de. tim kaye maanaam tim kaye rek te buy ñëw da ko indi jëmm ku mu xam mu dem ba loolu yàq jàngam. góor la. bàyyi na jàng waaye léegi xam soo bàyyi jàng da ngay jéem wut affaire de liggéey. bu demee wuti liggéey tamit noonu.
waaw loolu mën naa nekk rab. léegi daal photo biir néegam lay def toog nen daal chaque jour dina ko seeti 3 à 4 fois. mooy li koy seet. waaw li ko duggoon. li ko duggoon chaque jour dina ko seeti 3 ak yeneen yoo xam te ne mi ngi ko ci daal. am na jabar. déedéet. léegi moom lu mu ci bëgg. ak ku ko ci mën a dimbali. bu dee rab la. ok. bu neexee déglu. ñay ca. dama nekkoon di jàng si benn lycée def ko jekk ba si yàgg am lu ma arrivé mu nekk sama tooy ma jekk ba si yàgg génn mel ne dañu ma demal si toilette yi ma dem si toilette yi nekk sama awra bi si laa si nekk pare ma dellu ñëw toog classe ma ñëwee toog classe ñu jàng ba si yàgg ma wàcc ma demaat toog ñibbiwaat gàlle bu ma demee après si laa toog si sama néeg di jàng leçon ba si yàgg ma arrivé ma quoi le fait que mu may arrivé benn nit boo xam ne dama ko xam mais su ñëwee day mel ni dañuy nekk si lal bi quoi dañuy sëy man xaw ma gént la may digga xaw ma nu fa dem day demaat jekk ba si yàgg mu ñëwaat te su ñëwaat tamit benn genre nit boo xam te ni dama ko xam nit boo xam ne day mel ni man visage am moom laay gis nii quoi mu jaar troisième aw ma ba fa ma reprendre à troisième du may waaj a defi examen sax laa la wax da doon ñëw mais daf may travail bala moo mënoon a ñëw ba pare après bu ñu seeyee nag après si lay delluwaat mu koy def par la suite ba ma am BFEM ma ñëw seconde mu commencé mais bu ma ñëwee seconde nag affaire dafa commencé dafa dem ba ëpp nag dafa ëppoon maanaam journée bi mën na see ñëw ay 3 fois la yoo xam ne dañ koy sëy 3 fois bu ma demee première tamit affaire yi moom gën maa sonal ba mënatuma concentré sama yaay woo ku ne mu koy woon naan ko diwde dafa bañ a jàng man ma xam li ma xam non parce que affaire bi daf may sonal damay dem ba toog classe prof bi di expliquer mu nekk sama bopp bi affaire bi laa daf may yàqal lu bare heure bi mën naa ne bu fekkoon continué naa sama njàng mën naa ne maa ngi def sama première année université wala sama deuxième année université xale yi bu ma génn si koñ bi laa grand bu wax mën naa xeex ak moom affaire bi di may travail laa la wax xaalis si jëmi boppam laa la wax mën na ma toog 1 mois laa la wax 1000 francs du nekk sama poste te damay dem liggéey des fois ma gis ñi nekk si chantier ma dem foofu noonu boo fa demee noonu laa la wax liggéey ak ñoom di liggéey waaye xoolal heure wàcc buy jot may xeex ak ñoom xuloo ak ñoom génn duñ ma fay ma dem noonu laa ko jàppee mujj ne dama ñëw toog sama gaal leen laa bëgg man ku ma mën a jàppale defal may ñaan mu denc sama bëgg parce que man jàng rek laa bëggoon ndekki sax imaginel ku dem ba am 22 ans si ren 22 ans si mai bi passé ndekki sax ba léegi yaa ngi dégg sa yaay bu la joxul nga ndékki tey rek ñëw na laa mën naa laa du toog 4 jours wala 5 jours yoo xam te ni ñëwul ñu dañuy sëy te buy commencé ñëw laa bu xasee ba ñëw si journée bi mën nañoo sëy plus de 3 fois laa la ay affaire yi soxna yooyu sax nekkul sax sama xel ndax xam naa ne ñimewuma ko sama mère ñoom bu ñu waxee man xam naa li nekk si man dafa nekk lii man daal dafa nekk loo xam ne mënoo ko wax fu ne uma sax xarit boo yu ma doon àndal ñëpp xuloo naag ñëpp loolu moo ma gën a naqari le fait que mooy xuloo gi bu ma gën a jaaxal mooy nag man mooy imaginer nit koo xam te di sobee rek chaque jour moom est-ce que boolewul ñaar yu bokkul. muy ban ak ban. li ko topp ba pare bu yaakaar ne da koo ndax déggoon nee na. waaw dem na ba am une vingtaine d'années. waaw te pour mu ndékki sax yaay moo ko ciy génnee. Ndiaye est-ce que xam nga lu ci sobe. waaw mais di leen li également ci bopp la moom li mu koy def loo terewu ko liggéey. waaw man tamit loolu tamit moom. question la nag boo xam ne war naa ko poser. maanaam comme ñu ne booy ànd ak sobe da lay mais am na ñoo xam ne ñoom ci sobe dañuy liggéey te dañuy yor de. comme kan. am na daal laa wax. am na ñoo xam ne maanaam seen liggéey yëpp sobe la. te dañuy yor. amee lu mbiri seytaane mel noonu. boo nekkee ci naka sudul noona. waaw te la ciy dooleel kàttanal ci léeg-léeg nga gis fi ñoo xamante ne ji li yàlla santaan defuñu ci dara. waaw te fuñ toll ñu ngi ak teraanga. seen mbir di gën a baax. waaw mais loolu mbiri seytaane la loolu la ñu mel ak nañu toogee ak seenu mujj. waaw na la ko yàlla nëbb. boo bëggee noppalu daal booy. waaw diine joo mën di bokk lu mu aaye bàyyi ko nga diine mu bëggul sobe. waaw donc te xam nga terewu ko rek ci coobaree boppam wala lu ñuy tere nit ki rek. dafa am lu ngaañte lu ca nekk. waaw léegi nag seytaane mooy dooleel ay ñoñam ba yow nga jàpp ne. waaw lii ñuy def yow nga jombale ko sa bopp. ñoom ñi koy def ñi nga am li ñu bëgg. boo gàttee xel rek seytaane këf la. Oustaz Ndiaye. xam nga problème bi sax mooy gis nga nag am du ci looy yor téye ko nii de am romb na foofu de. lan la am. bëri na
nit yor na xaalis bu dul jeex te du am jàmm. waaw am bi jiitu ci am. mooy wér ak jàmm. waaw nit yor na xaalis bu dul jeex amul jàmm amul santé. boo amee jàmm am santé am xaalis mooy am nga dëggantaan kon. waaw mën nañ ko waxee noonu de. yal na ma yàlla may jàmm ak santé ak xaalis. amiin yal nañ ko yàlla may Ndiaye. amiin kii lu ko rakk papaam def mu ne. xaar yee kooku balaa ñu ciy ñëw Ndiaye koo daa garaaw. moom rab la bu fekkente ni rab la. te mooy tax góor ñi si ba Ndiaye 90% góor ñu bari dañuy fooy seen bopp. tey du bay joxe pourcentage. te ñëpp dañoo jàpp wala boog 10% wala 20% te ñëpp dañoo jàpp ne rab la am na ci yoo xamante ni seen bànneexu bakkan la dañu wante dëgg rab dafa sonn fi mu nekk nii. ak tàmm waaw. bii nag bu dee rab la ku ko ci mën a dimbali nga dimbali ko ci ñi muy dalee góor ñi noonu lay dalee jigéen ñi. dañ leen ci dimbali. xëy na gars yi ñu ngi lay dégg jombul moom mi ngi ñaanlu wala jéemu ci dara. moom neen ruus na sax dem ci nit di ko wax loo xam te ne daal xëy na xam ne am ñoo xam ne dañu am kersa nag. sama genre gi. mais problème bi mooy bu ci wutul ay ñaan nag dina yéex a am solution de. waaw nañ ko dimbali rek mu jëm am solution kon. ah surtout loolu. nañ ko dimbali mu jëm am solution. dama am sama benn mais suivral ko kaam bi nag. waaw suivral ko kaam bi jàppale ko bu ay nit yëgloo. am yaakaar ci ne mën nañ koo dimbale. et puis ku koy dimbale nag na nga dégg li mu wax. moom nee na pour mu xëy ndékki sax yaay ma ko ciy génne. donc ku ko bëgg a ñaanal bëgg koo teg ci xaalis. mooy yow jàppale woo ko. loolu nag xam nga chaque fois dama koy wax. xam nga souvent dafa am ñoo xam bu ñu ñëwee ba fii moo ni sës nañu. yenn saa yi nit woo la ne dama koy dimbal te yàlla tax nga boole leen ñu ne ko da nga may jox nangam. wala da nga may fay nangam xam nga yooyu tamit da ngay xaw a kii. day doy waar dimbal daal te yàlla tax daal nga dimbali ko. waaw muy góor muy jigéen. man xam naa jigéen ñoo xam te ñu bari situation waa ji li ñuy dund de. lu gën a garaaw sax. mais moo la war a xamal ne rab la. waaw lu gën a garaaw. Ndiaye yow jigéen ñi tëdd ba guddi ñu summi leen bañ set wecc nag te ñoom doo ngay tëdd. ba tey mën nañ koo jàppee rab rek parce que lu mu mën di doon moom tant que dalu la rek doo ko gëm moo tax lu la nit ne lii dama koy dund. waaw nangul ko ba keroog ngay gis contraire. waaw non tëdd laa sol sa yére nga tëdd guddi yow kese yow cundum tëj see bun tëj see palanteer nga yeewu fekk ñu summi la ba nga set wecc teg fa la sa yére. gisoo fi kër gu ñuy tëj muy tàkk rek heure bu ñu ko fayee mu tàkk. caméra de surveillance loolu moom Ndiaye loolu faaw ñu xam lan la quoi dégg nag Ndiaye xalaas bii. lii nag tamit moo jar a wax nag. waaw balaa ñuy dem dafa am sama benn xarit bu fi jógee woon veille tabaski doon dem Touba. jaawale ay mbuusam ak mbuus boo xam ne ay ravitaillement la def. mbuus bu def ay ravitaillement. waaw ak ay yére xale yooyu ay dàll ak yooyu. mbuus baa ngi ca moom mbuusam tamit ay bagages ci nekkoon ak ay xasida yaakaar naa. mais mbuus bi mu yor moom ay ravitaillement moo ci nekk ak ay yére xale ak yooyu veille tabaski la ko jaawale diggante bu buntu Pikine ak Touba. Touba la doon dem koo xam ne daal jaawal na ay ravitaillement yooyu mu woo ñu ci 77 150 17 17. d'accord ndaw si Mohamed. Thiès lañ jëm da doon sëy ak borom këram. ñu am ñaari doom yu góor kenn ko am 15 ans ak kenn ko am 10 ans. ñaari doom yu góor yi ak seen rakku papa bu am 37 ans ñooy fanaan. waaw ñoo bokk nekk. nekkate seen rakku papa chaque guddi mi ngi ci kaw xale yi. la ilaha illa tey góor lañu. waaw. Njaay ba affaire ba kalaate. non mais bala ngay wax ci affaire bu kalaate fi mu ne. waaw ñu bëree jamono ji tey duñu yendu ci jàmm. est-ce que xam nga paas bari na kër yoo xamante ne ji. waaw boo fa duggee. yenn xale yi ñoo seen ay nijaay ñooy fanaan. waaw kay. yenn xale yi ñoo seen ay ba ci da ngay gis am doom bu jigéen sax boo xamante ne ji bàjjanam lay fanaanal wala yeneen ak yeneen moo tax man la kër yu bëree bëri duñ yendu ci jàmm. léegi nag xam nga loolu naa naka di Njaay. mooy bi yaay ji yëgee affaire bi ba ñu dem hôpital ba jël certificat médical war a porter plainte waa ji. xale ay góor lañu. ay góor lañu. taxawaayu seen papa. moo tax bëkki démb bi ngay wax fii ci papa yeeg yooyu. ma ne la xol la tey lii boo ko dégloo xale yii nii bu ñu màggoon tey faalewuñu seen papa gëm naan du leen wax dara. léegi seen papa ak ki leen doon def yëfu saay-saay. ñoo bokk ndey ak baay. seen papa ma ne woo naa ko démb bu ñu dégloo ba pare. waaw dinaa la wax lu mu ma tontu. ñu déglu.
ma doon sëy nag waaye fi ma doon sëy dama fa am benn cas boo xam ne dafa yéeme léegi sama rakku jëkkër ndekete chaque jour mi ngi tëdd ak samay doom man jàpp ma ni sax sama xel sax eggul ci loolu ne la ko def samay doom léegi ndekete moom lu muy tëdd ak xale yi chaque jour mi ngi leen di tëddee léegi ba keroog nag benn jour sama doom bu mag bi moo tax sax affaire bi feeñ léegi ba ma riiree fekk ko ci néeg bi ma tiim ko maa ngi koy saaga wax naa ko lu ne da ko yow ku bon nga ku yées nga ndax say doomi mag nga bokk seen papa ndey ak baay nga antan def ni samay doom léegi maa ngi ni nag sonal na ma teg na ma coono damaa feebar wéruma sama doom kenn ki fi ne ñu ngi ko war a opéré ñu ngi dem hôpital di yéeg ko wàcc te coono boobu yëpp moo ma ko teg léegi nag quand sama borom kër mu ne léegi naa ko def naa ko mayek naa ko suturaal man ko man suturaalu ma doxalu ma affaire de famille ndax moom bu doxaloon affaire de famille bu tiim samay doom di leen def lii léegi nag quand def nañu lii déposé naa plainte dem naa police ut nañu certificat médical yëpp léegi maa ngi déglu police léegi nag maa ngi nii ci loxoy yàlla wéeruma fenn maa ngi nii ci loxoy yàlla parce que sama doom bu góor bu mag moom la ko mujjee def ba mu ko defee xale bi dafa daw fekk ci néeg bi juuxu ma ne ko lan la mu ne ma wuy yaay du ma tëdd si néeg bi parce que sama papa daf ma doon def yëfu saay-saay mu ne ko mu ne waaw ma riir fekk ko ci néeg bi attaqué ko di wax ak moom di ko saaga sama jëkkër ne ma dimbale ma ngir yàlla nga suturaal man ko du ma ko suturaal tey du ma ko suturaal ëllëg mënu ma koo suturaal ndax man kenn du def sama doom lu bon ma koy suturaal léegi en même temps ci laa ko laajee ma laaj sama doom bu ndaw bi mu ne ma waaw mun man tamit daf ma ko doon def ma ne ko lu tax waxoo ko mais moo doon wax su ma ko waxee daf may dóor léegi ma jël ko fekk mu fay feebar bàjjanam yóbbu ko hôpital bañ nga xoolee ñu jàmpal ko ay bitéel ñu ne ko léegi ngoon bu bitéel bi jeexee 6 heures day dellusiwaat bu 6 heures bu muy delluwaat man maa ko yóbbuwaat hôpital ñu xool ko bañ nga xoolee docteur bi xooloo ma ko ne ma am na léegi ñu convoqué papaam ñëw wuy si papaam ñëw wuy see daal na ma léegi damaa bëgg ñu waxtaan man ak yow entre famille man ko amul lu may waxtaan entre famille ndax man tamit sonn naa jaaxle naa sama bopp daal tëju na léegi sama doom jaa ngi nii résonance médecin bi xool ko daal ne xaaral na beneen médecin bu ko war a xool beneen médecin boobu tamit ñëwaat xool ko daal di ne trouvé ne affaire bi am na beneen médecin bu mag bi ko mujjee xool ñag la mu trouvé ne affaire bi am na ba pare daal ne ma ki ko def lii xanaa du nit ma ne ko nit la kay mu ne ma ndax day dorogé ma ne ko loolu de xaw ma ci dara waaye daal nit la moo papaam ñoo bokk ndey ak baay rek ko papaam la am na fanweeri at ak juróom-ñaar moom moo doon defee samay doom léegi nag maa ngi ni ci loxo yàlla man daal sama àddina daal mi ngi ci loxo yàlla sama doom jaa ngi nii man maa ngi nii léegi sama jëkkër tàggoo naa ak moom ndax lan nday suturaal sama rak dimbale ma ngir yàlla bul yëkkati lii bu jëm kaw ak nangam man ko mënuma koo suturaal te sama jëkkër wax dëgg fa yàlla ku ma bëgg la ku ma mës a bëgg la wax dëgg fa yàlla lii dong moo dox suñu diggante moo tax mu ne ma yàlla sa baab xale yi kenn ki 15 ans la am kenn ki 10 ans la am ñun ñaar ñëpp ay góor lañ samay doom lañ man dem naa ci yoon am naa certificat médical yëpp génn na dossier xale bi yëpp génn na jóge na hôpital yóbbu naa ko police waaye police ne woon nañ def ndànk ñoom ba ñu fexe ba jàpp xale bu góor ba pare léegi xale bu góor bi pour te dire dafa daw génn seen kër police dafa ne ma woon bul def benn kii maa ngi nii nag samay doom a ngi nii aw ma ko ma jàppale maay xëy dawal sama bopp lu ma am defal samay doom damay xëy te damaa opéré yàggul dara wéraguma maay xëy sax su ma xëyee dem fuur ba liggéey lu ma am dimbalee samay doom ndax gisuma ndey gisuma baay ñun ñëpp dañoo làkku waaw sama jëkkër moom mi ngi fi kay waaw xale bu góor bi moom daw na moom boobu ba tey may ne hôpital ak yëpp xooluma dara loolu dara ci mbiru xale bu góor bi moom nee na fu mu mënta nekk dinañ ko jàpp xale yi man maay dem ak ñoom boobu ba tey hôpital seen papa moom waxul jëm ci mbiru hôpital bi moom daal bu weesoo tabaski mi leen xotti la leen weesu ak moom ñoom ci loolu xale yi maay dem ak ñoom hôpital maay lijjanti seen ordonnance lépp man maa koy lijjanti daf waxuma ko ci leen lijjantiwul leen woowuma ko man tamit léegi Mohamed waaw seen papa bi coow li ne tël ba police dugg teeg yooyu dafa woo jabar ji ne ko nuñ ko nëppal ndaw si bañ waaj a fase ndaw si ndaw si ànd ak xale yi taxawaalu dem ma woo ko mu ne ma man lii waxuma ci kenn sama jabar laa ci mën a waxal mais lii egg na ci yoon ma ngi ca yoon mais waaj daa daw waaw mais daw du ko ci génne parce que fu mu nekk mënut a ump ay mbokkam daa daw xam nga nag Mohamed nag gis nga nag irresponsabilité yenn parents yi tamit nag lu jara taxaw seetlu xam nga gis nga Oustaz Ndiaye maanaam dëgg la waajur mais kii tey yow sa ay doom yu góor sa rakk bi nga bokk ndey ak bàyyi 37 ans egg ci xale yu am 10 ans 15 ans amoo lay lu ay waxu nëpp nag bay fase seen yaay ndax loolu xam nga fan laa njëkk sax ñàkk bañ a ànd ak ñoom waaw mooy il faut que est-ce que xam nga paas bari na ci borom kër yoo xam ne fas yéene ni doom di tëdd xamuñu nu mel waaw bari na borom kër yoo xamante ne ji ñoom fa ñuy tëdd na baax jël xale yi dajale leen ci benn néeg wala ñu duñ xam ñan la ñuy tëddal duñ xam nu ñu nekkee duñ xam lal ba fa nekk duñ xam gis nga tant que loolu dañul parce que paa bi ak nu mu mën di wel warul woon a nangu ñaari doomam yu góor di fanaan ak frère am bu fanaan day war a moom ci boppam moom paa bi moo waroon fanaan ak ay doomam bien sûr
jamono neexul d'accord naa kenn mënta am lépp d'accord naa mais dafa am lu jaadu ak lu jaaduwul passe ma waxaat la ko bari na fi ay pères de famille yoo xamante ne ji néeg ba seeni doom di fanaan xamuñu nan la mel. lijjanti wuñ ko laa la wax. Sénégal ngay gis ñu jël saal defar ko ba mu jekk jël waañ def ko ngunu te la ñuy lekk fa lañ koy toggee. dajale ñëpp léegi nag ñun noonu la c'est-à-dire ñun li ñu war a def duñ ko def mais dañuy fekk lu ñu war a def ñu di ko def. waaye xam nga kii nga def ku ci am ay doom. fa ñuy tëdd fa ñuy jànge la ñuy lekk la ñuy sol na doon priorité ci yow. yaa ko lijjanti de ci parent. heure bi jot na ñu bàyyi Anna. 77 150 17 17.